أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokk taalibe yi seen mbokk Cheikh Mouhamadul Fadal moo leen di nuyu di leen siyaara di leen balu xaq te di leen balu xaq di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. bu ko defee ñu ñëwaat ak yéen ci sunu tafsirul Qur'anul Karim. démb nag ñi ngi yemoon ci laay ji borom bi subhanahu wa ta'ala di wax ni wal xamaru qaddarnaahu manazila xatta aada kal urjunil xadim. mu ni nit ki noonu tamit nin ko defee ci jant bi di mustaqarin laha noonu lañ ko defee ci weer wi qaddarnaahu manazila xatta aada kal urjunil qadim. ndax jant bi ñoo ko wutal ab sowukaay ay weer wi tamit ñoo ko wutal ay manazil yoo xam ni faree wàcc te waxoon nañ leen manaasil yooyee mu ngi toll ci 20 manaasil ak juróom-ñett. ñu ne nag day séddale ko kon ci weer yi nga xam ne moo am ci at mi. sek 40 fan te mooy tolloog sek weer dana am fu mu wàcc. ñu ne nag bu dee weeroo dafa mat 20 fan dafa mat fanweeri fan boog laa bëgg a wax dana séddali ko kon wàcc ga 2 yoon. weer yi ko matul nag mu wàcc ci moom 1 yoon. wallahu taala aalam. waaye tey jii ñi ngi tàmbalee ci laay ji borom bi subhanahu wa taala di wax ni wa ayatun lahumu anna xamalna durriyatahum fil fulkil masxuun. yeneen na durriyatihim fil fulkil masxuun. waaye nag mu ni kon wa ayatun ñun yàlla tamit ñoo def yeneeni kémtaan lahum ñeel leen anna naka ñun yàlla xamal naa yéege nanu durriyatahum mooy sëtu sunu maam aadama yi. waaye nag fan la leen yéege fil fulki ci gaal ga almasxuuni gadigun feesal. ñu ni borom bi subhanahu wa taala dafa joxe misaal mu ni am na yeneen màndarga yu leer naññ ci doomu aadama yi ni borom bi subhanahu wa taala moo ko def ci ak matam aku kàttanam ci sëtu aadama yi nga xamee ne ñoom ñoo jiitu te mooy sunu maam yi jiitu ak sunu waajure jiitu ci jamonoy yonent yàlla Nuux. moom mi nga xamee ne mi ngi bokk ci sëti aadama bi ko borom bi subhanahu wa taala ne ko defaral gaal gi nga préparé ndax dañuy waaja wàcce mbugal moo xam ni ci kaw suuf képp ku nekkul ci sa biir gaal gi rek du mucc. ginnaaw bi nga xamee nag yàlla borom bi subhanahu wa taala digal na ko moom Nuux alayhi salaam mu defar gaal googee nga xamee ni borom bi subhanahu wa taala digal na ko ba noppi ne ko jëlal lépp loo gis nga jël ci peer dugal ko ci gaal gi. lépp luy dund rek yor bakkan jëlal peer nga dugal ko ci gaal gi. bu dee xar nga jël góor ak jigéen nag kazalika ba yépp mat. moo tax dana borom tashil dafa wax ni wa innama qassa zurriyatuhum bi zikri li annahu ablagu fi l imtinaani alayhim wa li anna fihi isaaratun ila xamali ahqaabihim ila yawm alqiyaama. li tax nam waa zurriyatuhum te mooy sëti maam aadama yi nee na loolu dañ koy aj ci moom te junju la jëme ci ñi nga xamee ni borom subhanahu wa taala nar na leen mbugal ëllëg yawmal xiyaam te mooy yéefari.
mu ni nag ñun yàlla ñoo def kéemtaan yooyu wàcce ko ci sunu seen sët yi nga xamee ni ñoo ci sëti maam aadama yi te mu juble ci nuux ak gaaya ma àndaloon te mooy sunu maam yi jiitu woon. waaye nag yëmu ca nee na wa xalaqnaa te ñun ñoo bind lahum ñel leen min mislihi ñu mel ni gaal maa mooy doo ngeen xam ne yarkabuuna di ngeen koy war. boroom xam-xam yi nag dañoo wax ni min mislihi joojee dañuy wax ni mooy gaar yu ndaw yi, ndax bu dee sunu maam Nuux alayhi salaam gaal gu mag la ko yàlla defarloo woon. waaye nag loolu mën nañ cee dugal ba ci sunu woto yi nga xamee ni moom la ñuy jëfandikoo léegi ak avion yi nga xamee ni moom la ñuy jëfandikoo. waaye nag boo xoolee moom Ibnu Abbas li mu wax dani liñ ci jublu daal mooy giléem yi nga xamee ni ñi ngi koy war ak mboolem la nga xamee ni ñu ngi koy jëfandikoo te bu mën a sëf ay bagages ci min mislihi jooj day dugg. mooy wa xalaqnaa lahum min mislihi ñun ñoo leen defaral lu mel ni gaal ngeen di ko war di ci fat seeni soxla. ba ci ñay yi nga xamee ne dañ ko daan jëfandikoo ba léegi am na réew yu koy jëfandikoo di ci yëpp seeni bagages di ko yóbbu yëpp da ci dugg, wala sax ñu di ko wayaasee ba ci nag yi sax tamit mën na ciy dugg. nga xam ni am na ñoo xam moom la ñuy takk sareet di ko liggéeyee wala ñu ci yëpp seeni bagages. yàlla borom subhaanahu wa taala nag nee na wa inna sa bu nu sooboon nuhriqhum ñu labal leen te fala sariqa déet ak yuuxu gu leen di jariñ lahum ñeel leen wala hum te déet di leen ñeen tamit yunqasuuna koo xam ne dana leen muccal ci mbugal mi ci lab gi bokk. mu ni te ñooñee nga xamee ne ñun ñoo leen defaloon géej ga law aradnaa la ahraqnaahum fil bahri fala maghiza lahum. yàlla nee na bu nu neexoon ñu labal leen ci biir géej googee nga xamee ni fa la nekkoon. waaye nag defuñ ko loolu lépp illaa rahmatan lu dul yërmande minnaa bu tukkee ci ñun wa mataaxun aku xéew boo xam ni ilaa xiinin dafa dem ba ab xéew nag mooy ñu defal leen dund goo xam ne da ngeen ci bànneexu ba keroog seen wàccaayu dee jot ngeen daa doo faatu. moo tax mu ne laa yanqusahum ahadun illa nahnu li ajli rahmatina iyyahum. mu ne lu daal yërmande yàlla joo xam ni moo jigee ci ñun yàlla wàcc sama mbindeef. waaye kon su boobaa ñëpp laa naroon a bàyyi ñu lab, te su ma leen bëggoon a labal tamit amul kenn koo xam ni mën leen a muccal lu dul kay xanaa sunu yërmande. moo tax mu ni topp loolu nag yàlla borom subhaanahu wa taala leeral na gaal gi ñu koy àndeek moom ci biir géej gi ci ci kéemtaan yu màgg. ndax fa inna sayru safinati bima fiha min arrijaali wal asqaali fawqa satxal maay ayatun bahira. ndax xam nga gaal ni mu ngandee ba noppi def ay doomu aadama def ay bagages yu baree bari te taxu koo dig ci biir ndox mi. loolu lépp benn kéemtaan la ci kéemtaani borom subhaanahu wa taala. moo tax mu ni bu nu neexoon kon ñu digal gaal gi mu suux te su boobaa kon kenn mënu leen a tee lab. te ñi nga xamee ni sax ñoo waral ci gaal gi walladina rakibul bihaara wa saahidul axtaara yudrakuuna hawla albahri almaxiif wa yaxsunuuna maana rahmatullahi wa annaha waxdaha fi lmunjilahum min bayni alcawaasifi waltayaaraati fi haasa alqidam alhaailu alladi tamassukuhu yadu rahmati wa yacrifuuna maana qawluhu illa rahmatan minna. kon nag yàlla borom bi subhaanahu wa taala moom moo sañ te moom moo man. ndax xam nga ni duusi géej yi nga xamee ni géej gi mi ngi koy dóor ànd ak gaal gi ñi nekk ci biir
nga xam du taxaw benn place day jéy dem côté bi te taxu koo këpp te taxut tamit ñi nekk ci biir dara jot leen kon loolu kattanu yàlla képp moo ko man waaye du leneen moo tax mu ni wa inna sa bu nu sooboon nuhriquhum ñu labal leen te fala shariqa lahum déet yuuxu gu leen di jariñ mooy yuuxu wallu yuuxu ngeen ñëw nit wallu si leen waaye nag wala hum te déet ñoom ñu ngi ko suuna ñu am ku leen di xettali loolu nag illaa rahmatan defuñ ko loolu suñ yërmande min naa bu tukkee ci ñun yàlla wa mataaxan akub xéew ilaa xiinin jëm ba ab kon tey foofu la ñuy wàcc suñ kàddu ñaan borom bi subhanahu wa taala defal ñu dégg ak topp ak jëriñ lépp lu ci jub rek yàllaa ko mbaaxam la lu ci dëng jaamam bu xeeb bii tey sàpp tiyaaba la assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu